Souka maa ngi la koy wax léegi am na télé boo xam ne émission boo fa ne Kër Dof yi lañ ko tuddee muy wax joo xam ne it lenn ci Sénégal yi ñoo ko tuddee ab télé tuddee ko ab émission ñoom nag duñu ay dof télé ba du télé bu dof waaye booyee leen ko tuddee léegi nag pour loolu lépp nag dinañ ci ñëwaat ndax ñoom tontu nañu. nee nañ duñu ay dof wala bu dee ay dof la ñoo ñi leen seedaan ay dof lañ tontu nañ booy yi léegi nag dinañ ñëw pour wax booy yi nañ yem seen place ñooñu duñu ay dof wala nee nañ bu dee ay dof la net ñoom ñi leen di partager ay dof lañ. ñu dem ci koo xam ne moom du dof waaye doof la doof ab parfum la boo xam ni déodorant la pour ay poqtaan ak yeneen yu ni mel pour ñàkk sax ginnaaw bi ma amee ne tey jii rubrique bi dama ciy éviter parents yi mag ñi mère yi paa yi ñu seetaan te fexee am TikTok te xool seen doom yi ci TikTok bi bu ñu leen bloqué itamit nañ dem ci keneen ku mel ni Omar wala ma jigéen ni ko rechercher ma saa doom ji ma xool ko di leen xamal ne seen doom yi bu ñu demee ci TikTok bi neneen la ñuy tudd ay doofaak fiifaak soxook fësëk yooyu la ñuy tudd ci TikTok bi ngir di réeral maanaam duñ tudd son yi bu dee son yi bu ñu ni zo nangam sangam ñu dem xool nag doof mi nga xam ni ay sénégalais ñoo jël ay milliards wala ay millions def ko ci dem jëndi marchandise indi ci réew mi di liggéey ñu xëy gis ay vidéo ñu ne xale jigéen yi dafa ko tuñ ko seen poqataan feneen lañ koy def ñu dem seetaan dellu siwaat lii la xale di utiliser lii la xale di utiliser ah. xale yu jigéen yi nañu bàyyi masturbé wu ak li nga xamante ni moom mooy biteelu doof bi déodorant doof bi la xale yu jigéen yi jël di ko taf seen awra yi du samay kàddu ki nga xamante ni moom mooy Mamiko influenceuse bi di yëngu ci wàllu mbiri jigéen moom nee na ci clinique ba mu nekk ab xale bu jigéen moo ko fekk li nga xamante ni mooy awra yi di méttee métti yu doy waar ba mu ko tesee xool ni xale bu jigéen ba dafa jël li nga xamante ni moom mooy doof parfum doof bi ñuy pompe ci ay poxutaan xale yu jigéen bi nag forme ba ca nekk rafet lool mu koy jël di ko capp ca biir sexe ba biir awra ya ba mu jëloo ko ay conséquences yu doy waar. nee naa leen damaa lamb gëmoo leen ma mais léegi benn solution laa gis parce que jamonoy doof bi xam naa ne yéene woole ma doof yéene woole ma may doofu donc. maa ngi si jàmm yàlla baax na góor du projet doof mooy projet ma ne doon nuyu rek déwéniti fekkee de weer nañu yàlla boole jéggal. waa yéen coowal doof bi ma dégg foo tourné gis doof yàlla bu nekk dëgg man dama xamul lu xew di wayaay doom waa ana góor ñi lii moo tax mariage raar na wala mi ngi noonu Adja Souka Omar bun Xataab Gueye lii la ñu indi tey am na nag yeneen mbir yu ñaaw nuñ koy defee ci internet ba noo xam ne ëpp naa indi ci ab télé ñaareel beet am na beneen vidéo bu ñuy wane naan mooy première victime bu ci am mooy vidéo boobu ñu ci circulé ñu naan saañu kubéer ba moo càng ca yëf ya ñu ko docteur di ko génne muy yuuxu vidéo boobu moom sax yàgg na mais dañ koo indiwaat ci yi daan ni première victime baa ngi nii noo gisee challenge bi xew léegi. waaw challenge bi li ma gisee d'abord da nga ko war a arrêté. waaw bu dee am na lu ñu war a arrêté ci réew mi. lii la waaw parce que man des fois damay tiit ci ñenn ci ñun. rawatina jigéen ñi. parce que am loo xam ne daan nga ko gis démb góor du wada ñu naan day gone rek bu màggee bakku. mais boo gisee bu ñuy wax avenir lépp dañ ko wékk ci loxo jigéen. parce que mooy ëmb mooy imbi mooy éduquer yu bari. léegi bu ñu demee ba gis xale boo xam ne 15-16 ans teel a dugg ci yenn yi. te waroon na doon jabar waroon na doon yaay après da ngay poser question lan mooy suñu avenir ñun. ak suñu avenir u doom yi. wax ma la doom bi sax mais suus volet bi léegi ay xale jigéen di ko def di ko tiitaroo. jigéen da daan bari kersa quoi nekk ci dara sax di ko nëbb. mais di nangu ni moom lii lay def. dem bay tuddee seen bopp ay xale yu milliards ak ñooñu maanaam kersa nekkatu fa. léegi ñan ñoo échec. internet moo yàq. parents yi la des fois question boobu ngay poser mais man lu ma inquiété la surtout suñuy jigéen te bu parce que bi ñu wax jigéen wala fi dañ ne baat bi da nga koy wax mais jigéen la waroon doon maanaam jigéen dafa rëggan mais tey jii lii jël baaxul benn waxuma la doof est-ce que ki njëkk a sax génnee femme googu noonu sax est-ce que jublu woon na ci sax sexe cassé est-ce que nekkul woon ni kooku da doon def benn publicité ci produit bi ok
parce que boo xoolee tey ñi ngi def publicité gratuite ci benn produit. waaw gratuite tey ji ñun sax ñu ngi daanu ci loolu parce que tey ji ñëpp a ngi koy tudd tey nit dafa dañ kumpa. waaw mais ci beneen côté am na xale jigéen yoo xam ne nangootuñ koo yor ndax nee nañ dañuy bañ nga fekk seen kër jàpp ni dañ koy jëfandikoo. non man gis naa jigéen yu bari yoo xam ne nee nañ yañ ci yoroon sànni nañ. la yëpp day dugg ci cadre pub bi. pour man yàqalul dara ki defar produit bi. parce que ñu ngi koy tudd ñu ngi koy wane. te ñu ngi koy may benn buzz. léegi nag conséquences yi ci ne. ñu dem ba jigéen mën a jël dara lu mu mënti doon même bu dul sax doof bi lu mu mënti doon benn appareil wala bant wala leneen ak leneen. paaka sax jaar na fi paaka. wala lu ne. paaka jaar na fi vidéo lu paaka. ne man dégg naa Ibrahima Fall mu wax benn lii nee na dafa dem ba ñuy tere sax prison yi jigéen ne ñu Ibrahima Fall laa dégg mu koy wax. banaana kenn du ko dugal. ah oui. man dégg naa ci benn vidéo mu koy wax. yaa ngi gis. léegi qu'est-ce qui nous arrive voilà. alaaj bàyyi ko mu kon ni demal. léegi qu'est-ce qui nous arrive c'est un sujet un peu tabou mais ñi koy def conséquences yi ngay xool parce que li Ndongo Lo doon way Modou Sànq teg nag mu neex lool Ndongo Lo lépp message la taaru jigéen ndaw la taaru góor ndaw la. bu ñu koy wax nag wax ju xóot la. si du rek ci âge bi wala dara mais am na lu tax ñu koy wax. mais loolu tey jii dañ ko daan xañ jigéen mais bu demee ba jigéen mën ko xañ boppam. xañ boppam parce que tey jii plus que nga koy utiliser plus que ngay mel noo xam ne kenn xamul. si di te bu dee plaisir gaw ma ni mun nga ci jële c'est de la folie pour man ñi koy def da leen war a xool seen bopp yi lan moo ci ne est-ce que tàmbaliwuñ di dof lan moo leen dugal ci lii. d'accord ak mbon gi te ji nga mbon. mi ngi dem ji nga mbon bis la yàlla nu yàlla musal ci mbon. amiin incha allah ji nga xoolal loolu tax te xamal fooy tàmbalee rek. d'accord mais doo xam fooy yam yàlla nu yàlla musal ci bon. Amin Omar bun Xataab ma jigéen noo gisee challenge bu bees bi nga xam ne nee nañ ki ko njëkk a wax kuy yëngutu ci mbiru jigéen la ab xale bu jigéen a ko seet si hôpital mu gis ni yëfam yi mel peut-être dafa xawoon doy waar infecté mu laaj ko mu ni ko doof la doon utiliser. ton yi bu c'est que mbonte moo àgg foo xamante ne nii léegi luñ la wax rek warul a jaaxal. bu njëkk ba da nga doon dégg concombre lañ la doon wax ba da nga daan dem sax boo koy jënd sax dañ lay xoolaat. foog ni leneen nga koy doyee. tey jii nii ñu jékki-jékki dégg doof mais yeneen ak yeneen la xale yi di même fer yi ñuy utiliser pour suñu tête cheveux yi sax. mën nañ ko jël di ko utiliser. luy fer. brushing yi ñuy utiliser pour defar suñu ay cheveux da ngay gis da ngay dégg nit yoo xamante ne dañ lay wax ne am na ñoo xam ne dañ koy jël di ko dugal ci seen biir kanam yi rien que pour jouir wala man xawma daal yenn yi man xawma lan la kii moom lay wax léegi mais xam nga soo jëlee volet suus ba sa ne tat yow xamantoo fooy nekk mën nga taxaw wax li ngay def parce que yow moment boobu noonu yow conscient wu looy wax doo ko tey rawatina na nga dugal ko ci sa biir téléphone leneen li tamit liy yàq léegi xale jigéen ñi d'habitude dañu tàmm di seetaan film pornographie yi nga xamante ne nii lu nekk nga ciy gis léegi nag loolu influence Omar mi ngi koy wax démb gis nga ndaw yi li leen di influence léegi moom moo bari bu njëkk ba da nga naan dégg mbërkat moo def nii nga gis xale bu watee fam ñu gis xale góor yi dem école watu nu mbër am na yenn yoo xamante ne nii ci ndaw nga koy yaree sa mi ngi wax ne sax peut-être parents yi la mais parents yi dañoo yar bay bëgg a dee boo génnee ci mbedd mi taseeg ñoo xam ne yaa ngi dem plage fekk say morom ñu influencé la ba maara day taal léegi nag avec ça ñu taxaw ne ñun dañoo lamb léegi xale bu góor ban moom mooy gis kuy def jëf yu ñaaw ji mu lay takk nag soo bu nañ waxante dëgg lamb gi ñoom ñoo ko yóbbee seen TikTok bi dañuy ci nekk góor gu baax du leen takk mu ko ci àdduna aywa su kaa kon mi ngi noonu maa ngi koy wax léegi challenge yu ñaaw sax am na ci boo gisee ma naan parents yi nañu dem xool am na nu xale yu jigéen ñi nu ñu koy defee noo xam ni ay misaal la yoo xam ne yu ñaaw la yu am Mamy Cobra ci xam nga moom nga mujjee jël xam nga moom mujjee wax ci kii bi nee na ana góor waaw xam nee na ana góor ñii jël def xam nañ sa góor ñaa ngi fi déedéet ñii jël doof bi te doof sonal leen nañ génn wuti góor moo gën nee nañ góor du projet du góor du projet la ñoo ko wax ñoom nañ xam ni góor projet la ndax góor moo la mën a indi loo xam ni doo am infection doo am dara te yàlla su am kay déedéet dafa am loo xam ni xam nga jël doof di ko def ci sa kanam di jël doof di ko ba mu indi la yenn conséquences yoo xam ne mën ngaa am cancer kaa mën ngaa am feebar boo xam ne kenn du ko mën a faj nga jël ko def ko def ci sa awra di ko loolu est-ce que mën na laa jox plaisir doof mën na laa jox plaisir loolu du la ko jox
xam nga loolu ñun li saa naan li saa njóog naan non lii dafa soof de man bi ma ko njëkkee gis man duma ko xool parce que dafa ñaaw dafa am loo xam ne dafa salte di jël ay affaires yoo xam ne da nga koy jël di ko def ci sa kanam nga wéet ba pare di filmer sa bopp am na loo xam ne rafetul te parents yi danoo sonn sooy bu parents yaa ngi yar de ñu ngi yar de soo génnee ci mbedd mi moom ngay def lu la neex xam nga tey say papa sa yaay dina nelaw nga tëj ko ci biir mook sa papa génn dem wala boo génnee kenn du ko yëg boo génnee def naka sudul noonu boo ñëwee toog ni meles ak jàpp sa ñàmbur temps bu njëkk ba xam nga lu ñu daan xëntee ñu takk la sa jëkkër sàcc la yóbbu la ñëw fekk la nga mel nu la neex mu jox la lim la war a jox nga kontaan mais amatul waaw ndax doof boo ko dee gis doof mënut a yàq nag virginité doof virginité fa mu nekk dafa sori de ki bagage baax na Souka merci jërëjëf Souka jërëjëf Souka jërëjëf wallaay lii dafa metti de dafa soof dafa nan xam ni feebar yu baree ngi ci dëkk bi mbaay jërëjëf mbaay jërëjëf xam naa waaw alaaj waaw noo gisee xewit wii am te li ma jaaxal ay gune yi ndaw ñoo ciy def lu ñaaw loo xam ni man rus naa sax envoyé yenn saa yi vidéo yi ku mel ni yow xam nga maa ngi la ko wax léegi gis naa ci yoo xam ni dama la koy sax rus di envoyé ci produit boo xam ni ci poqataan lañ ko daan def waaw Omar a ngi wax sànq publicité mais Omar lii moom ki defar produit bi bëggut ñu jëmale lii kii parce que day yàq marché am nit ñu bari boo defoon daanaka mën nañ ko déet ñu bari dootuñu ko jënd am na ñoo xam ne ragal nañ ko jënd xale yi koy jënd man gis naa ko xam ne kenn dootu ko fekk xam nga ñi koy jënd pour utiliser ko loolu noonu tuuti pourtant gis am na ci jaaykat bu ci génn wax li nga wax ni damaa gisul vidéo bi sax gis naa ko nee na ñu ngi yàq suñu kenn jëndatu parce que am na ñoo xamante ni mënatuñoo ñëw sax di ko jënd parce que buñ ko jëndee fi xelu nit ñi di jëm mi ngi mel ni rek ñi doon jël yenn bouillon yi ne xoolal day raxas duus ñi ngi koy tudd mais day yàq njaay mi day yàq kii bi waaw xam nga fi yëf yi dem dina dem ba góor ñi ci seen jëmmi bopp ñooy moytu jigéen ñi ñoo leen di moytu parce que jigéen ñi kan moo leen mën a satisfaire ku dem ba nga xam ne bii léegi yow ab kii nga yor léegi fan fa ku lay satisfaire muy jaar moo tax góor ñu bari dañoo defe ne dañoo impuissant fekk ne ki ñu nekkal leneen la dara dalu leen. naturel parce que rien n'est naturel. ki ñu nekkal moo dul sonn. ki ñu nekkal lañ xamatul lii lan la. am loo xam ne kay mënuma ci foofu la yëf yi jëm quoi. c'est que fi mu jëm noonu. loolu beneen affaire la bu njëkk jigéen la woon mais léegi jigéen ak leneen la. waaw xam nga bu njëkk loolu am na góor ñu bari ñoo xamante bi dañoo defe ne ñoom dañoo am problème mais amuñu benn problème. ñi ñu ko séqal ñoo am problème. léegi nag ba noppi nag ñoom ñooy am problème naan la war ngaa jóg ci sa bopp. c'est parce que yii ñuy utiliser ñoo jàdd ku fa toll. kooku foo jëm. foo jëm. moo tax ku fi dof lu ba dugg ci. booy TikTok yii tëj leen micro bi sax. nga ne ci sërax. wóor na yàlla. di nga am jafe-jafe. boo yéene ci TikTok bi. waaw parce que yii. te koo si dugg néegam kat am na lu muy nëbb. yii ñu ne ni maanaam c'est que dañoo jël mbirum sëy. dañ koo jël léegi dañ koo yóbbu foo xamante ni fii tey. maanaam pour ñoom ñu nekk du maanaam doo nekkatuñu ay nit quoi. boo doppee woo kay feneen lañ yóbbu ci biir yi. loolu lii lu garaaw la. yaa ngi dégg. maanaam dafa garaaw. non lii moom dafa doy waar moom. maanaam yemul sax ci yàq njaayum jàmbur mais day yàqaale. psychologiquement maanaam dañuy moralu góor gi lay dam. am na boo yoo xam ne boo leen mayee jabar nii fi mu doon dañuy tiit. waaw parce que duñu xam lu ñu parce que bu fekkee tamit dañ laa may jabar yow fi mu doon am na koo xam ni tey jii lañ ko war a tey la war a jël jabaram dégg doom te jabar jaagay doom day reporter combat bi danaan non maanaam ñu may ko koo xam ne doof la lu yàgg waaw boo ñëwee fekk ku doofati da ngaa mën a mel ni doof fooy jaar wala nga dugg ci néeg yem ci doof doo arrière. mais alaaji na am na ñoo xam ne dañ koy jël uniquement pour seen xel musul traversé sax waaye nan lañ lay mayee léegi xale nga ñëw dugg yem ci doof waay ay sax da ngay reculer lii lan la naan ko lii lan la te gis nga dina fi tas sëy parce que di nga dugg ci kër yam ne ko lii lan la mun naa ne gannaaw ba pare mais soo imaginer yow mi xoolal imaginer ki ñu yóbbu hôpital léegi jigéen góor yi dem ba jabaaleeg loolu waaw xoolal imaginer ki ñu yóbbu doom bi yaa kubéer gi des ci biir te bu ko dindee médecin bu ko dindee lan la koy wax d'accord Mbaye jërëjëf waaw kooku moom weer na boppam xam naa vidéo yooyu
tabarka yàgg na sax boobu ñuy wax noonu yàgg na moom. Adja kon ñu joxante ab dig rek incha allah di wax suñu yaay ak suñu baay yi buñ di daw réseaux sociaux yi nañuy am TikTok tey recherche seen doom yi. waaw bu ñu leen bloqué ñuy fexe daal di waaw jege ñenn ñi ñu wan leen li ne ci biir. waaw di fuyee itam ñu joxante ab dig incha allah ba suba. incha allah am na solo son yi